Chérif Ibrahima Aïdara nag nekk chérif mais nekk ku gore ndax xamul tax may ku gore réew mi bëri na ku Seydi Hadji Malick cuub sa maam cuub sa baay cuub la yow ba nga jëm ci sa askan nga wëlbati ko def ko faas bëri nit kon moom ko def xam ne bëri na ci réew waaye gore ak ngor ak deretu garmija moo tax la ko yàlla defal ci taraanga mu sippi lépp teg ko ci loxo Seydi Hadji Malick loolu chérif képp ku bokk ci Seydi Hadji Malick te gërëm ñu wula ko du nit képp kuy sagoo Seydi Hadji Malick te sa taxawaay ci kër Seydi Hadji Malick salué wu ko ngeen baal ma ci kàddu bi baagoo la ndax koo xamante ni fu mu toog bëggatu la sax nekk nit dafa bëgg a nekk bantu sa sëriñ nekk bantu sa maam ku bëgg a nekk sa bantu maam dëgg fa yàlla kooku war a toogoon jàppal dara kon ñun ñii askan ak Seydi Hadji Malick Chérif Ibrahima Aïdara amuñu sa fay ñu ngi lay ñaanal yàlla di nuyu suñu sang bii nga xam ne mooy dogitu Mawlana Seydi Ahmed Tidiane Chérif nga xam ne moo war a lépp muy Chérif Hamza Chérif ñu ngi lay ziar yow sa dugg ci tànk bi la ñu xoolee nga génnaar defar na ci àdduna àllaaxira loolu laay wax ci sa mbokk Chérif Malick Aïdara ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bëgg bu baax a baax di rafetlu sa liggéey nag yow ak sa mbokk tafsir déedéet man taal bi laa wallaay da ngeen a baax jërëjëf Chérif jërëjëf suñu nijaay maam Ousmane Sy nga xam ni suñu nijaay xàqan ci deret